waaw mu ne kon tool bi mooy faydub akabiri saalihin waaw kon mooy faydam moom sëriñ bi waaw nga xam ne kon moom ab toolam la moom ci bopp mooy faydu akabiri saalihin di tool bi ñi nga xam ne seenu tarbiya mat na fa lay mate muy barsal arifin wala ñi nga xam tàmbali nañ leen fa tarbiya te xëy na dañ ko mottalee feneen muy rawdu rayaahiin waaw tool boobee nag tool bu siiw la woon boo xam ne fu ne la tubaab yi ak ñi gëstu koy daan ñëw jóge di ñëw di ko denc si kumpa ndax tool bu rëy la woon bu bari ay garab yi meññi ak fu ñuy bayee noor ak nawet te du kii benn yoon. bi rek mooy soxna Faty Issa dafa mel ni dañu wax ne foofu lañ ko denc sëriñ bi moo ko taxawal boppam ci liñ dégg ci lenn ci nettali. waaw soxna Faty Issa di waajuru sunu maam Ceerno Ibrahim radiyallahu anhuma dafa nekkoon ku amoon pas-pas bu dëggu te dëgër ci sëriñ bi amoon ci moom cofeel fa amoon léppam jox ko sëriñ bi jox ko njabootam itam te doyloo ko ci pas-pasam it dëgër ba mësta yox-yoxi benn yoon mësta dengi mu am sopp gi mu soppoon sëriñ bi nag taxoon na mas nay waxtaan ak moom bis mu di ko wax ba ne ko daal ragal na ëllëg jafe-jafe bàmmeel sëriñ bi ne ko xanaa su ma la ca dugalee sa xel dana dal mu ne ko waaw mu ne ko xanaa su ma la gungee su ma la taxawoo daal su ma la taxawoo sa xel dana dal mu ne ko waaw mu ne ko maa lay taxawu moo tax bi sëriñ bi nekkee ci géej gi bañ siiwal ay xabaar ne nekkatu fi ci jamono ci zahir ba amoon ñu tiit ak di dengi moom ba mu ko déggee da ko daal di weddi ci saasi ndax nee na li ko sëriñ bi digoon li mu ko digoon amagut te wóor na ko ne lu mu ko wax dina am moo tax sëriñ bi ñibbisi ba am jaari Mauritanie ba ñëw Ceyeen Jolof am jëmmi jamono mu wax ne da koo namm daana mu soxna Faty Issa wax maam Cerno na ko indil mu indil ko foofu ca Ceyeen mu nekk fa di ko gane ci biir ngan googee la ko sunu boroom moom sëñ Modou Khari Bousso moom sëñ Massamba Faty wax na ne fekke na xew-xew ba nee na sëriñ bee ko jullee waaw sëriñ bi moo jullee soxna Faty Issa ci waxtu takkusaan jullee ko ba àggal nag daal di dugg ci biir bàyyi ña koy taxawee ñu àggale yéen ja sëñ bi itam liggéey bu rëy bi nga xam ne liggéey na ko ci yéen ak it topp gi ñu topp jeexital yi ngir asaar maanaam jeexit yi mën a indi ci pas-pasu taalibe bi wala jaam bi na mu borom. moom de barab bu mat a fonk la mat a fonk gu la kilifa yi xam ba di ko dundal tam rek Cheikh Abdoul Ahad mi ko joxoon sëñ Mbàkke Madina ngir doyloo ko ci boobu liggéey barab sëriñ bi fépp fu ma sa jaar rek jàll donte ay diir bu gàtt la fa am julli fa ñaar rakka wala mu gisee fa ak doomu aadama dañuy màggal barab booba buñ ko mënee def néegu yàlla ñu def ko waxtu wam fa ñëwee buñ ko xamoon dañuy màggal waxtu wa kon nag fépp foo xam ne am na fa juróomi ati yàlla sax ko fa di fa jaamu yàlla di fa liggéey yonent bi sallallahu alayhi wasallam di fa tarbiya di fa defar ay nit barab boobee bu mat a fonk la ngir wattu jeexit yu barkeel ya nga xam ne moo fa nekk ndax buñ ko dundalut bàyyi ko noona lu fa wërta nekk fay nekk ñu fa wërta dem a fay dem lu ñu fa wërta def lañu fay def buñ ko dundalee nag kon dañuy wattu barab ba dundalaat ko mu nekk loo xam ne day dëppoog ngërëmul sëriñ bi te barab la it boo xam ne li sëriñ bi doon taamu ci béréb yi mu mën a yaree dajana fa waaw kon bokk te yar tarbiya ci boppam ak liggéey daa bokk ci cosaani yoon wi te barab bu ko neex a defe la kon dundalaat barab ba dana tax des na fa mën a def tarbiya boobu liggéey it ya nga xam ne barab ba mënees na ko faa def xeeti liggéey yañ fa man ñu di ko fa def loolu lépp ci dundal gi la mu fekk si nag li taxoon dëgg sëñ ba nekk fa te mooy jaamu yàlla ak liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
waaw kon loolu tax na kon lépp luy dundal barab ba rek lu ci waaye man mën nga caa war nga caa def sa kem kàttan koo xam ne mën nga faa dëkk sax fa di fa def la fa sëriñ bi bëggoon loolaay la ëpp solo ko mënut itam saa suñ fa wootee nga wuy ji gis barab ba barkeelu ca jeexit ya loo mën it ci sa alal ak sa xel mu rafet ci luy yokk barab ba di ko yokk ci wàllu dundal itam nga def ko kon sëriñ bi wax nañ ne sañ amoon na fa ñaari kër njëkk na faa sañ ci kër tudde ko daaru rahman ginnaaw ba sañcaat fa yeneen kër tudde ko daarul quddus amoon na fa pour boo xam ne dañu fa daan lakk mburu waaw ak toolam boobu nga xam ne moom la ñu wax bustaan arifin ak daara ya nga xam daara xam-xam lañu woon yu fa ne daara xam-xam ju fa nekkoon ndax sëñ bi ab yaram jàngale da cee bokk nga xam ne borom xam-xam yi yoon yu ci bari foofu lañ jàngale te àndoon sëñ bi fa lañ jàngale fa ñu yàggale suñu jàngum xam-xam sëriñ Modou Gaye Jamooy sëriñ Baara Xari Fall sëriñ Baara Faati Mbóoj ñii bokk nañ ci jàngalekati xam-xam ya nga xam ne nekkoon nañ ci barab doon fa jàngal di fa jàngale xam-xam waaw Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana moom wax na ne bokk nañ moom foofee fa la jàngi téere yu bari ci barab boobu ci loxoy ñooñu ma wax léegi nii waaw loolu lépp kon di histoire boo xam ne bu am solo la ci yoon wi kon barab ba loolu lépp xewee barab bu mat a fonk la bu mat a dundal la xam ne kuñ fa denc koo xam ne xissa ba turoo moom wattuwuma ko waaye xissa ba moom itam ci sama baay alaaji Mourou Maam Ñang laa ko déggee ci suñu affaire la ko déggee waajuram nga xam ne moom nekkoon na jëwriñ ci tool boobu ñu wax bu Bustaan Arifin nee na bañ nekkee gànnaar daa amoon bis tubaab bi di leen liggéeyloo defarloo am néeg ñu koy defar ba àgg ci rabat di rabat maanaam defar di takk ñax moom ñuy war a xadde néeg bi tubaab a fekk leen fa yorub yaram di leen dóor di leen soññ daal naa yéen bu leen liggéeyloo ngeen nekk fi di yaxamtal te bu leen seen sëriñ bi liggéeyloo ngeen nekk fi di gaawantu léegi am ci koo xam daa fongoon mu gis ko mu siñ ni mu defe ne koy reetaan mu ñëw daal dikk daal koy dóor ba mu ko dóoree kooku daal di jóg dem wax ko sëñ bi fekk sëñ bi doon bind mu daal di jóg sëñ bi daal di jóg rek gàddu jaaseem fekk da daan yor jaasi nag ngànnaay ndax loolu ci sunna la bokk xamlu silah nii ci sunna la bokk mu daal di gàddu jaaseem ak xalimaam gi muy bind daal di jóg daal di waaxu wuti tubaab bi daal di daw daal di dama ko seen daal di daw waaw mu daal gis nañ ko nii ni mu ñàkkee jom daal di ba mu yàgg mu daal di dëppaat dikk na rap ci kanamam mel ni ku koy jéggulu daal sëriñ bi daal di leen di woo na seen xel daal maa ngi leen di wax loo xam ne bu ngeen da ngeen ci teg seen bët te bu ngeen ci tegee seen bët na leen wër ne lépp lu ma leen waxati noonu lay demee ne leen fii lee ñu jóge fi barab bii dañu jóge fi dalu Sénégal muy benn ñaari ba itam feeg ñu fi jóge kenn du fi faatoo waaw nee na fekk na booba nag am na koo xam moom ma nga wéradi ba bañ di ko xaaru ba defee ne léegi tey mu génn àdduna léegi nag kookee yàlla dogalut mu génne àdduna foofa ci ay fan lañ ci teg rek ñu daal di jox sëñ bi décision bu ko jëlee Mauritanie indi ko ci yéen Jolof ba mu àggee rek ba dal rek kookee wéradi woon daal di faatu ci yéen la faatoo bañ defaree barab ba nag bu ko sëñ bi jullee bañ defar barab ba bañ di ko waaj a denc nag la sëñ bi toog nag taxaw daal di nag ci seen kanam daal di wax ne wa isa saxara ilahu unaasan li saidin fa innahum suadaaw loolu bayit la mu nekk ci Hamziya mooy aji texe képp ku yàlla def nga nangul ko da ngay texe ni moom daal ne jëmm ji keroog ba may waxtaan ak yéen ne leen ñu dellu Sénégal te kenn du fi faatu fekkoon na ruuxam tàgguma waaye xas gi ma xas wax ne kenn du fi faatoo rek moo ko teewoon a dem ba nag ni fii waaw kon kookee foofa lañ ko denc mën naa am kon mooy kañ fa njëkk a denc góor la nag waaye ki doon xissa bi turam ñëwu ci waaw kon am nañu fa ne daal ñoo xam ne ñu ngi fa denc lañ
jërëjëf sëñ Afé wax dëgg yàlla waxtaan wi am na solo lool ñu ngi ñaan yàlla yàggal la fi lool dali léegi wér ci sëriñ bi nangul la liggéey bi mu koy liggéeyal ci xam-xam ak ci diine kon nag mbokk yi ñu doon seetaan ñu ngi àndoon ak sëñ Omar Lo sëñ Dame Tall Oustaz Fallou Ndiaye ak Basir Seck ñu ñëwoon fii ci kër sëñ Afia ngir waajtaayu màggalu Thiéne asalaamaaleykum wa rahmatullah Mustafa